Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. Actuellement li nekk di xew ca Gaza ca Palestine mën nañ ne mais bu mësee am ci histoire aduna géej na am wala boog musul sax am daanaka waa Israël liñ bëgg mooy génne waa Palestine foofu ci zone boobu yëpp ca Gaza ñoom ñoo xam luñ ci jëblu buñu paree occupé ko mbokk xool leen image yi rek lu ëpp ci waa Gaza ñu ngi génn ndeysaan di daw di dem te Israël mu ngi continuer bombardement yi réew yi ñi nga xam ne ñoo ci waroon taxaw amal ci taxawaay yu am solo ñu ngi gëmm seen bët mel ni yëguñ li xew dégg naa premier ministre dégg naa ministre bi géré wàllum affaires étrangères ak yooyu ca États-Unis ba mu demee ca Qatar keroog waa Israël dóoree seen bomb yi ca Dawha am ay missiles yi ñu fa dóor muy wax ni Gaza ak Israël xeexu Israël ak Hamas mënta jeex fekk xarakatu Hamas mu ngi existé nee na ndax xarakatu Hamas fekk mu ngi existé xeex boobu kenn mënu ko arrêté xoola waxu tappale gi léegi réewi jullit yi am doole waroon ci amal taxawaay ñu ngi ne pat desan keroog benn mbokk nee na nañ ci wasul ak rek waaye arab yi moom duñu ay mbokk damay faral di wax ni loolu nag njuumte la arab yi d'accord am na ci ñu doy waar waaye ñun lu ñu booleek arab yi du wàllum deret du seen kaala yi du seen couleur yi waaye pas-pas moo ñu boole ak ñoom au delà de pas-pas li nekk di xew ca Gaza wax dëgg yàlla ci wàllum nit rek wàllum doomu adama buy yëg bu am yàpp ak deret ak yi ñu demee rek daf laa war a metti ñaata ay manifestation nga gis ay réew yoo xam ne duñu ay jullit di naqarlu ñenn ñi di jël ay gaal ak yi ñuy demee di dem foofu ak aide yeeg yooyu kon nañ jël mbirum diina sa tegee ne waaye lii foo natt métit bi rek jéggi na dayo te malheureusement ndeysaan mu ngi mel ni dara xewul fekk ay mbokk ñu ngi dund lu metti loo xam ne foo natt métit bi xalaatal rek li ni mel bu amoon ci suñu réew yi am na yu am ci Afrique am na yu bari yoo xam ne yenn saa sa nga gis ko naan la doo leen wax ci problème yi am ci Afrique ngeen topp naari rek déedéet wallahi suñu sañoon benn doomu aadama bu nekk ci naqar bu nekk ci naka su dul noonu waaye xëy na bii nii dafa jéggati dayo wallahi mbokk comme que ñaan lañu am yàlla nañ yàlla dimbali ñu dolli suñu ñaan maa ngi koy ñaan mbokk yépp nañu ñaan suñu borom dimbali waa Palestine dimbali waa Gaza dimbali bépp doomu aadama fu mu nekk di fa dund tolof tolof assalaamu aleykum. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.